Assalamu alaikum mbokk internet yi nga xamné yeen ngi ci Yes Dakar. Tay bo len xolé décor bi xamné changement amna. Champion bi nga xamné ñepp dañ koy laaj. Fune duggu nañ fa nak pour encore. Xeyna tay la ko suñu borom dogal. Nuy nañ la champion. Super ma lay fay bu baax di la ziar. Di la jaajeufal tamit aussi. Di jaajeul wa Yes Dakar yépp. Suñu bëggé xam ki wax kala. Ginnaw bo sante yalla juus yantay sallallahu alayhi wasallam di sante sama ñaari wajur di sante sama señ Abou Bakar Sidi ñaan yalla yokkareem taw ñu ci barkeem may sante sama benen señ Pamel Diop borom jam ak jamoro borom Dakar ak Cap Vert mu doon kenn ci man may sante wa Senegal gi yeb aussi di delu wat di len santat bu baax yeen ñima fekk ziar sama ñu wara waxtaan ci lamb waxtaan ci aduna Forza mbokk internet yi nak yoni ñu ci le grand champion Forza ñu ñeu fekk ci la kër gi wala ma dugg ci lutte avec frappe damay ñeu rek ci li nga xamné mom moy lutte simple ñeu ci li nga xamné moy équipe nationale Forza suma la fataliko suma la waxé sa digënté équipe nationale suma la waxé Abdou Badji Ambroise sa xel ci la lay dem mu dem ci équipe nationale def Sénégal nak parce que xamoo lamb ji amuñu loolu équipe nationale bi parce que tay gi ci lay yow boy def gën sa munin sa bir rew mu am kenn ko xamne mu am ñen ñoo xamne ben équipe bo xamne moy équipe bi tax ñu naan lamb ñuy dem di génn réew di duggi réew di ñëw di leen andil ay ndam ma leen di félicité bu baax ñu jaar ci nak ñu santé bu baax suñu père Badji ndax ku baax la ku bien ko xamne aussi ku am yitt ci ay élève am la ku mëna jàngalé aussi ku lay motiver ci côté yu bari di waxtaan ak yow ci xel mu doon ko jambar machallah per Ambroise tamit aussi ñu koy ziar di ko sante aussi ci liggéey bi ñuy liggéey ku gis xamné entrepreneur ta gagnant la aussi Forza ñuy wax équipe nationale bi nga fay dem ban catégorie nga doon bëré man 100 kg plus la mos di bëré 100 kg plus ñan nga fa nekkon doloon ñuy say fighting partner man ñu fa nekkon ñom Auguste Magnick Sène Auguste Magnick ak ñom Biram Biram Kunkum ay ñom Lay Ndangan ñom Omar Dialang yow l'an 2000 fekante ngeen équipe nationale l'an 2000 non fekante ngeen Louis Thiok fekante ngeen équipe nationale dedet Ousmane Gandigal fekante ngeen équipe nationale non ki nga xamne nak mom moy Lay Pétagor fekante ngeen non du Lay Pétagor man ñom ki la fekante ngeen ñom Modlo ñoo nekkandoo équipe nationale ñun jamono joy lañ fekke won kon yow Modlo ak Ndoy Tyson 2 waaw ñoo Tyson 2 mo ñu jitu ñun Tyson 2 mo mo leen jitu waaw ñaata médaille nga fa am amna fa deux médailles d'or benn bi fi wala benn bi ñame la ko ñame nga amé ñaari yop waaw mbokk internet du CS Dakar de ngeen le grand champion Forza fim dug ak ñun fi nga xamné moy équipe nationale ñu ñew nak Forza ci lit bëré ak do bo ñu bëggé xam kan moy Forza ñaata combat la man je pense que suma wax bi bétul lol mangi ci je pense 10 combats sur 9 10 combats ñaata victoire Forza nga man sama victoire wañuma ko mais deux défaites la am deux défaites nga am musuma am nil Forza kan mo daan man mbeur bu ñaan pakala momo daan pakala benen mbeur bi mbeur bu ñaan jordan momo la daan muy seen digënté yeen ñaar donon lamb jo xamné ñaar bëré xalé la woon séti nañ ko laaj ko mu ne combat bobu donon combat bu ko neex parce que combat jank la woon ñu gis bi nga joggé ci lolu Forza def ben ascendance ben montée daan fi ay mbeur ci mbeur yoy non mën nga ma ci limal rek ñetti mbeur yo xamne daan nga len nga genn ci l'an 2000 l'an 2000 lañu mujjé waxtane man na wax kam Abdou Diouf mi mo mujjé am Abdou Diouf combat bu ma neex la ma demat jël ji sama combat ak sama mbokk libu muy Khadim Ndiaye combat bu ma neex la parce que combat bo fekk na ma ngi am ci luma joggé ma jël ko aussi ñu bari jaxlé won ci mais merci sama kilifa yi parce que mom chaque instant fi ñep jaxlé fa lay amé motivation muy Pamel Diop mu jox ma ci fit aussi dolel ma ci côté yu bari ma ñew yalla may ma ci ndam benen combat bi sama combat ak super étoile parce que bima ko jëlé lima ci dégg dafa bari mais bi nga démé ba dara ñan mur fi nañu jaxati aussi mom mu ñëwaat ma xamna dañ na ci choono timi aussi Forza ñu gis say combat day metti sa digënté ak super étoile combat bi yag na xex ngeen xex bo xamne xex bu metti la Forza mo bëgg di rayanté wala lan la wala affaireu lebu ngay ja affaireu jambar lan la non man dama am xamoo dama adama sama kilifa dafa am lu may wax mune nit amul lu lol cadeau te man su fekke da nga wax ma wax ak aussi lu may wax war na ko meuna gérer rek ba kenn dina mom limu waxot ak limu def du ben man limay bëgg moy limu waxone def na plus
mais lima waxone ma ci delu gennaw lolou lay lolou dal dafa bok ci lo xamne dama ka xamo ragal xamone dum adam amul rule sa cadre lo xamne suma ko waxe duma ko ñëmé def duma ko wax manam dal suma la déggé bo né dama né yew nga sa bop waaw té yow bëgg nga lepp lo wax diko def mais est-ce que forza damay dégg mag ñi ñu naan buñ la sento fétal da nga wara fit buñ la sento fit da nga wara fétal est-ce que su féké né da ngay dig gaay rayanté ñëw ba ci lamb ji di rayanté ma gis sa digënté ki nga xamné mom moy pakala yeen ñaar da ngay na rayanté forza bëri combat bo xamné jamono yoyu nga jogé ci blessure xex ak mom xex bo xamné kèn comprendre lu mu dawe mais lan la forza affaire guerrier ngay jaay non du affaire guerrier jambar wala da nga ah parce que naturel man naturel lén la xam moy ko suma jëlé ben affaire ma and ak ay nit ñima andal ñëpp dëcc ay cioro kon man suma ñëmb ci lool dama ci wara def lamu wara def lama biñu toggé ci salle mu neexon lool mané man dina def tant ak tant ak tant kon tamit buñu génné ci salle bi buñu tok dem ba fañ ko wara défé war ma ci délu ginnaw warna mëna def lu raw li ma leen waxon pour ñom ñu mëna xam man may kan wala lan la opté pour ñom forza ñu gis sa digënté combat bi nga xamné mom moy en 2000 l'an 2000 lutax nga jël ko lutax nga jël ko forza non xam man dig man talibé la man talibé la dama ko sax ma sama sëriñ pamel job borom jamm ak jamono borom dakar ak kaver yalla mo dogal sama digënté ak mom lool mom lu nit ñi waxtaan ak mom mom bu ci nango rek nanguna ci mom bamu waxé mo wax mu wax ma tamit lo xamne mu mako dindi sa wadi ko combat bobu su non duma ko bari amu fu mako tek nek lan 2000 danan la dan na fay mbeur yu ne bari na fe ku ne man tamit su mo duma bari ak mo amu fu mako tek ñu gis combat bobu da nga ñew rek fat ko tej garde ñep yaakar ne da ngay xex nga diré ko nako da ngay ñew wala nga genn lamb wa parce que la mo waral nga bëré non parce que lamb du chaque jour da nga wara ñew rek xex xamone nit ñi su da ñaan man damay xex damay xex mais lu ci nek dafa am lu ko war tay gi fekk da ngay bëré ak bëpp bo xamne yow xam nga ne ki mbeureum beure kat la yag yag day ñew beure ak yow kon amo len lo wara def lool pour xex ak mom lenal di nga nap pour mu ñew mom bu ñew nga beure ak mom parce que telew ñu beure ci lañu yaro ci lañu magge bu fekke deux dañ ko commencé def legui lañu dab te yag nañ ko man parce que man depuis sama premier combat ma beure ak ñu nane jilor mu xawma tousé yu bari yalla sutural ma gëné ci combat bobu bi lamb ju jéxé dama def tafagay naka père bu ko jang box mu yobbu ma asfa ma commencé nek ci ay père serigne ndjay ñu fon ñom timin ñu japp ci amna kanji boxeur ben bu fas jibrin kanji ñew japp ci sabini mom moy coach équipe nationale wa mu ñew japp ci lool ma nek ci bama xamné man mi yalla sutural na ma xawna maîtriser gauche xawna maîtriser gauche droite mais tamit mën na bëgg mais amna combat yone bo ci tolo fokk nga génné li xamné jotna pour nga génné ko parce que boko dencé ben moment bi tamit ndariñam dotul bari parce que fagn ko soxla génné woko won deug la mbeur mbokk internet ci Yes Dakar de ngeen li nga xamné mom la forza wax forza nak ma ñew ci daj depp gi Djourbel sa digënté ak Abdou Diouf ma gis nga xex ak mom plaqué ko côté gauche mu bañ nga xexat ak mom rocié ko plaqué ko côté droite ci ñaari tank yépp ñaari côté yépp nga ko plaqué may wax né lo préparé won la parce que da nga gis né Abdou Diouf pour nga jaar ko ci wet pour nga do koy mbott ci lol day xawa lol parce que yeen ñaar ay ndol ngeen mais lutax nga plaqué ko dakh ko teud ci ko mba jeex tak lolo ma jaaxal wa ma kay salut le passage parce que sama mag la sama xarit la parce que waxante nañu bi lamb ji jeexé waxante nañu cadeau yo xamné man dama koy téy téné ci compte ba parce que dama koy wax rek nit mom bu féké sa cadeau jëm na rek xamné limu jëm deug la té aussi mu nekkat ak sama kilifa ñu ma gis nañu jappanté yu bax tranga yu dox seen digënté kon niku mel non amon lul japp te japp na ko ci sama bir xol mais tamit combat bo dafa am lu ci don jip avant combat bi lan mo ci don jip wa ça veut dire que dafa don wax makay deglu ba ben jour ma def ben interview ñu laaj ko ñu ne ko lo xam ci forza mu na xamul ci man dara mané nak kon ki joomna parce que bu debé bu fekke ne daf ma faté kon def na erreur parce que lu bon man musu ñu bëré mais man yag nak siver parce que makay siver ma ngi dem geej mu don ko yag beure nek ma sa don jambar aussi ma xol combat am yi passé yu bari ma xamne man na beure man na xex ta ragalul ma ñu dem ci bir lambaji ma xol ke nimu wone dafa décider ta bobu tamit aussi man décider na ba paré ta man bima nit ñi di préparer yépp man lima bëgg def japp na ko bu yag ma tok ak buñ ne combat bi dess na presque 3 jours ma nek ak kilifa gi ci salle bi
yalla jël comme sérénité ñu taxaw ci bir salle mënuma jogal mo le combat bi numuy démé billahi barki al wa barki al qur'an ma jog taxaw mu taxaw ñu lewto mënuma ñu lewto mënuma bu loxo bi loxey bu défé ni ak ni yow war nga duggal gauss mais entre parenthèses xana directeur day pratiquer xana directeur pratiquer la day def taekwondo wala def shadokan wala def aikido wala lala lutax bo entraîner ba ñew mu téyé la ci salle bi né la fi nga wara jaar ak fi sama combat ak l'endemi salle bi lañ ko bëré combat ak sou étoile ci salle bi lañ ko bëré mais man tamit dafa ci dolli mais sama combat ak Abdou Diouf dañ ko bëré ci salle bi lecture de combat bi ñu bëré lool mo nekk ci combat bi sama combat ak l'endemi non lañ ko bëré won munuma bo doxé ci kaw mo ro dox ci kaw à 100% dafa dox ci kaw mom day daw rek la nga tejj ko boko tejj day ñew sa kaw mais manam dal suma la déggé ñun dañu am directeur aéroport ba paré am un pratiquant mo dafa laqatu spé yalla sutural nak ci ñaari côté mais côté mo seigneur fessé rek moy que mom technicien la mom yalla may nak vision ndaysan mbok internet ci CS Dakar dégg ngeen ki nga xamné moy Forza nak ñu gis digënté gargam bossé ak boy ñaan nga ñew sampu sa ndënd ci digënté gargam bossé ak boy ñaan ñu wax nga né paré nga pour ñom ñaar ku ci daanu nga may ko sens lan motax ngay laaj boy ñaan lan motax nga don laaj gargam bossé digënté boy ñaan ak Sathiès non boy ñaan gargam bossé sampu nga wa mom laaj ci sampu nga boy ñaan Sathiès laaj ak boy ñaan wa parce que xam nga lu ko andi day am ño xamné lamb da leen mësa bolé te da leen bolé jamono ji mais ça veut dire que mbëri tay ño wara bayé maman bo xamné dañu wara bëri ak nit ki ñu naan non non waruma bëri ki la wara bëral té tay gi bu démé mom muy laaj lat la gëdë man sama combat la dëgë de gaay waxon nañ ci la dëgë de suñu démé ba tollu fi tay yalla téewu fi moy que lu yalla dogal ba paré mais dem amna lu fa jaal Sénégal kenn faté wul ndax 2008 la ñu won ñu jogon ndo yalla nak mo xam lu tax muy def limu def dëgg la boy ñaa bobu ci gannaaw tay gi amul fu ko Senegal xam ko xame ta xamuma deug la mais ragal gi ci lamb ji la gay wara dindi da nga bëgg wax boña da la ragal yow forza sa way nak non dam lay laaj de toi à moi yow da nga yakar ne boña da la ragal dañ may téré wax de non mais nak il faut nga wax parce que moko interdit du CS Dakar mais dama xamne rek waaw suñ ko yewon ci nelaw nak combat forza de mu ngi ni ñu tek ci lu bari dama ragal duko jël nga yakar ne duko jël forza ah xamna technicien la de forza lamb ji xaliss lañuy wut de ah man damay wut ñaar waaw damay wut 1 reçu ba baye xel xaliss ba parce que 1 heure bi lañuy liggéey la mais xaliss ala kul almin dina ñew man nga def lu ne do am xaliss mais xaliss bi ala kul almin bu fekke dafa wara ñew sa loxo yalla bu ko dogale rek day yeksé sa digënté ak yekini junior mais bobu ala lu ñor xam hein lu ñor xam la xam nga fim tollu man ma lay proposer laajaguma la yow say ñi nga bëgg yow deug la sa digënté ak yekni junior du combat loolu dafa ñor xam bu fekke da nga wax sama combat ak Sathiès ak ki ak boy ñaan Sathiès yekni junior sama combat dama la bëgg ñoy adversaire dama la bëgg expliquer faaw so waxe sama combat ak boy ñaan mom sax bu ko xawé randu man mën naka nangu parce que amna ndam yo xamné boko amé sa kanam rek ngay bëgg xol d'accord na lool mais ko teul yekini senior da nga xamne combat bi la ñor xam la parce que ñaari géant lañu muy ben ñu yag ñun ñaar sey combat ñukay dox muy ya xo ci mom nga ne mbok internet du CS Dakar de ngeen forza neena yag nañu dox digënté mak yekini senior mu ci delu ginnaw wa forza li ngay waxe ni dafa melne yow da nga yakar gaay dañ la ragal quoi parce que xam ay muy yakko ci ñom est-ce que amul yow loy sooralé ci gaay ni tamit man mosuma dello avance te duma mosu dello avance ci carton yalla bis bo demé ba jël avance nek sama bëtt ni sama kanam ñu jaar sama kil waxtaan ak ñom man dem man ñaan sék ci tadir parce que roge damay wut lay dam na ñaan père ma bëggoon bëré maka bëggoon torop mais ma dem ba japp xam na né man mi motuma bëré dama bëggoon ngeen jappalé ma nekk ci lénen forza mbok internet du CS Dakar contane ci yow di wax association des lutteurs en activité dajé biñu wara dajé ak ministre Matar ba suba nga xamné VSD lay doon samedi ak dimanche lay doon gaay bëgg waxtaan ci lépp lo xamné ci lamb est-ce que yëngo ma ngi jéggelu bu baax di leen jéggelu ñom tipit
parce que xawmu lutax yogumako ah man jotaguma lol nouvelle bobu jotaguma jotaguma mais no jangate ciow li ngay deg ci digënté CNG ak li nga xamné mom moy association des lutteurs en activité ben jangat la ci am rek moy que aduna ne du gis tay faté demb manam ni du gis tay faté demb lol lu mu wund fa te man bëgguma nit nga naka ya baax ba ci yag nga naka ya bon man sama xel du nang lool ñaar bëgg naka ci doom adama nit nak di nga bëgg dara mais nak li ci ëpp important moy lo xamne day jeex ta yow sa bësu jeex xamu ñu kañ la kon lepp lo ci def nang ko rafetal manam dal suma la déggé dal da nga né dañoo wara waxtaan ba lepp jaar ci yoon moy dëgg d'accordo dal ki na fi jog ki tok dedet lepp loy def ci aduna nak mais bu fekke na yalla moy dogal moy kenn kuy dogal nga xëc ak mom ci lenn mom mo dogal ki fi nek nek fi te chaque jour mu dégg na ñaan dagga bi ak li ñepp ay mbeur lañu mais musuma dégg ñu ne mo fi def li ta rafetul mais damaay dégg ñaan mo fi dagali kon li ñu mëna waxtane la manam dal yow ci sa gis gis manquement yi rek la gaay di wax mais gaay duñ wax réalisation yi waaw man musu dang ko bëgg musé dégg nga wax man musu ko dégg man damaay dégg ñom ñep mais damaay dégg chaque jour li ñuy wax moy ay mo fi dagali ay mo fi dagali sa may dégg ay wax jo xamné téggi néwul parce que nit lo bëggul ku la ko wax bu ko wax nit man suma togué ñu no sa wajur temps sama xol day jeex kon duma tok nan wajur jambur temps te aduna nit ñi tay gi dañu tam li fi nek luñu gisé dara rek c'est dañuy fatte sen xel te nit ñi la plupart li daw ci biir réew mi dañ ci dul baye xel ci lu bari te ko wéttu fañ la fonké ngay wax wax jo xam dañ lay nawlo ci te bo bëggé dara nga fatte lool lepp def la neex te man dafa am lo xamné duma ko nangu parce que ma déggon sama señ waxon ko muy lan muy Sénégal li nga né moy li ku nek li la neex ak la neex rek mo fi am te du deug du yoon ci ku nek li la neex ak la neex te du deug du yoon ma am do ko waxon ba tay du fi jog boye diwu na fa joge lol mo la neex diwu na tok moy ki la neex ndaysa ah kon nak legui nañu ubi xel ñu xalaat parce que bo defeke dañu ndok lo xamni ñun ñep ñoko bok ñu war ka def nañ ko rafetal ñu ko rafetal waxtane ko mbok internet ci yes dakar tay nak je crois que deglu ngeen waxtan wam solo forza su amone luma la bugo lo bugona wax ma war la ko laaj te laaju mo la ko lan la ben waaw per aline sar nañ ko jox limu mom dañ ko jox limu mom ñu jox ko ciet bi mu mom ku la teyel dara yapp ta ba tay mu ngi am yokute jox ko respect bi bu fekke da nga dem ba yalla dogal tay gi nga bëgg nga am lo ci bëgg soppi nga waxtaan ci ak mom da nga japp ñaar bis bu fooré joggé lool du mom mo koy bëgg du keneen mo koy bëgg lool yalla mo koy décider bu fooré tok du mo du ñun ñokay bëgg du mom mo koy bëgg yalla mo koy décider manam dal suma la déggé forza lamb ji talu ñu ciow fim tollu ñu poussé dem ci arène bu bess bi moy deug lool mo fi nek deuxième bi nga bëgg wax lan la moy ko tay gi mbeuri nañ bayyi tégginté bi manam dal suma la déggé boyña dalay daw yékini junior dalay daw mais dama lay wax leneen ak kan dama dégg rek dafa togon ñu def ko ben interview mune ñu nek forza nak mune mënu mu wax ci mom ma jekku deglu ko DStv dañ ma wo téléphone dama deglu boy bi waaw ma deglu ko mune man damay wër ci télé diko laaj rek mune dalay yow da ngay wër ci télé diko laaj waaw mais sa digënté rek combat la su fekké né lebu yi lañuy bëré bayima yéggalé waaw mune damay wër ci télé diko laaj man bima ko deglo dam naka mom dafa joom su bëggé bëré ak man naw na nopi rek xamna yag nañ do sama combat ak mom xana da kay neex wala mu neex ma ñew duñu bëre parce que amna luñu liyélé mais nak ay lebu lañ dé man affaire de idni la du andi ci lamb man gëwma lool xawma lan la gëm ki la jëgé ki la sopp ki nga bëgg ki nga mëna nekkal ñi mëna and sa nga nekk bu lebu mu am sére bu la bëgg lool te dëcc ci yow lo xam sa mbokk lebu daju ko dëgg la sa nga nekk lebu sa mbokk bam sa ben xaritu bambara li dëcc ci yow lo xamne sa mbokum lebu daju ko ndaysan kon Sénégal ben affaire mo fi am ku ci nekk yalla moy bolé ay nit nañ nangu ni ñu yalla bolé
su fekkee da nga war a bëreeg man ba nga bëreeg man nangul na da ngay bëreeg man loolu du yaax sama diggante yow dara. Parce que làmb bu ñu xamante man su ma nee ba xam rëg-rëg rëg-rëg xam forza làmb ñu boole làmb moo tax ñu xamante. Dëgg la maanaam daal ku la jox avance suru avance rëg-rëg nga jël ko forza. Lan laa ciy xaar suñ ma ko andiloon suba dama ko su ma ko andiloon suba nang ko lenn rek moo ma ci metti dama ko fonk trop bu demee bay sos te libu xamuñu ko woon ci loolu mu ne man damay war di ko laaj dafa bëgg a bëreeg man je suis paré contre rëg-rëg. Mbokk internaute yi si Yes Dakar loolu opportunité la boo xam ne fi la ko Forza waxee fi nga xam ne mooy Yes Dakar. Forza boo amoon ñooy remercier ñan la? Ah ñi may remercier mooy damay remercier partenaire de sama famille bi yëpp. Aussi di remercier sama waak li ko daggee sama papa ak sama famille yëpp di ñaan sama yaay yàlla xaareeku àjjana. Amiin amiin. May remercier sama grand biram Lay ñëpp famille bi yëpp maa ngi remercier. Di leen waa Ñangal. Sama waa kër di ko teg si loxoy Baye Gore waa Ñangal gi yëpp. Waa Yène. Waa Toubab Jalaaw. Waa Medina parce que aw ma seen fay. Ndax bi ma ñëwee Dakar Medina laa dal. May jël nuyoo bi di ko teg si waa Mboubeen. Dootee ma jaag si loxo sama papa Pape Alpha Kadam. Aussi may remercier waa Gueltape yëpp marché Gueltape ñëpp. May remercier waa Ngor Wakam Yoff. Aussi nag may remercier sama papa Pape Mayel Diop. Di remercier waa Ikiri Fass ñoom Abbas Ndoye ak ñëpp. Bàyyi ma kenn Ikiri Fass. Prési. Prési waaw. Ndax ku baax la ku koo xam ne li tax ma gën ko fonk dama am ay qualité yu may xol ci moom. Rawatina ci wàllu kaddu. Ma gis ni muy waxee ak doxali nam mu doon exemple. Sama papa nag moom maa ngi koy maa ngi koy remercier di ko ñaanal yàlla. Muy Pape Mayel Diop. Borom jàmm ak jamono. Borom Ndakaaru ak Cap Vert. Forza ñu ñëw si kër gi fekk xale yi laxasu la. Ñu gis ñaari disquette yi nanguwuñ laa bàyyi. Mu waxee ñu ne ma non Forza suñu tonton la suñu papa la suñu xarit la yow ak xale yi lan la lan mooy seen loolu. Waaw ñoom samay jarbaat lañu samay rakk lañu samay xarit lañu. Rawatina nag seen mag muy Khadim. Sëñ Khadim Bamba. Bamba parce que bu nekkee xale. Dama am ay affaire yu nekk ci moom. Bu nekkee xale ñun ñaar dañu kole woon trop. Chaque instant mu ñëw toog ci man ñu waxtaan mu nekk sama xarit. waaw mu nekk gisoo ko moom may mu nekk sama gaayen. Nekk sama lépp. papaam xam loolu. xar rakkaam yi ñëw tamit gën a nekk sama xarit. ok moom ñu bëgg ma loolu nag man tamit ma raw leen trop. waaw. parce que lépp dafa feeñ si waajuro yi. parce que kër gi yàlla ma dogal ma mel noonu ci biir kër gi. moom ay magam. ku mel ni ay Marianne Diop. li ma ñëw li ma sol nii moom moo ko ñëw. Fat Diop mag ji. Aïda. ñoom ñëpp daal nekk samay xarit ñoom tamit. seen yaay moom moom. muy Mame Fambaye Fall moom lépp la ci man. Forza mbokk internaute si Yes Dakar kontaan nañ si yow waa Yes Dakar kontaan nañ si yow. waaw wax si Yes Dakar. Yes Dakar moom maa ngi leen di bégee di wax nag sëñ Bass. sama sëñ bi xam ne da ko pikin. waaw di defar ay dàll yu rafet di ma ko jox. waaw aw ma fayam quoi. Forza waa Yes Dakar kontaan nañ si yow. Yes Dakar waaw moom moom amuñu morom quoi parce que man dama koy suivre chaque jour. mais ñun tamit ñu ngi lay sant bu baax. liggéey bi rafet na. bu ku la dégg da ngay communiqué ak bëri nga xam ñu xam ne yow ku xam laa ma nga ko ci bokk la macha allah. jërëjëf Mbour merci thank you. jërëjëf.